mbokk mi ne day jullee ci jàkk joo xam ne ña fay jiite dañoo bokk ci ñiy weddi tasawuf ak di ko ŋàññi ndax mën naa continuer di fa jullee walla daf leen war a bàyyi dem jullee ji ci jeneen jàkk. lislaam bokk na ci ay jubluwaayam ak njàngaleem mu soññ ci jullit ñépp, jullit ñi bennoo di dimbalante ngir yàlla. moo tax lépp luy tàqale jullit ñi rekk lislaam du ko bëgg. ànd ak loolu yépp nag jullit bi war a sàmm diineem, war a sàmm ay jikkoom. sàmm diineem fii mooy mu xam ne ki yàlla tànn doyloo ko wóolu ko yónni ko ci jaam ñi yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba muy jàngale diine dafa leeral ci anam gu leer naññi na ñetti xaaj la. benn bi moo tudd al iman, beneen bi tudd al islaam, beneen bi tudd al ihsaan. bu ci ne ci ñett yi it moom moo ko jàngale. moo jàngale ne iman mooy nga gëm yàlla, gëm malaayika yi, gëm téere yi, gëm yonent yi, gëm yowmal qiyaamati, gëm dogal. ca njëlbeenu lislaam nit daawul sonn ci damay jàng lan mooy imaan, bu fa jógee ne damay jàngi lan mooy islaam, bu fa jógee ne damay jàngi lan mooy ihsaan. nit daawul sonn ci damay jàngi alquran ay asbaabu nuzulam, wala damay jàngi alquran ay maani mufradaat yi, wala naasix ak mansuux yi, wala mujmal yeeg mubayyan yi, wala xaas ak aam yi ak yu niroog yooyu. nit daaw sonn it ci maa ngi jàngi xadis di xam sanad yi wala mutuun yi. lislaam dafa nekkoon rek lenn loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jàngale lépp. ginnaaw yonent bi jullit ñi gën a bari tasaaroo ci barab yu gën a yaatu ci kaw suuf, ci la xam-xam yi commencé di feeñ fànn bu ne ak ña ko yittewoo di ko jàngale. am ñuy jàngale imaan, bind nañ téere yu bari yuy jàngale tawxiid. imaan mooy tawxiid, maanaam wéetal yàlla, kennal yàlla. dañ koy waxit alxaqida, muy pas-pas. jàngale nañ xeeti gëm yi, lan lañu war a gëm ci yàlla ak nag lañ koy gëmee, lan mooy waajib ci yàlla, lan mooy mustahil, lan mooy jaayis. naka noonu yonent yi naka lañ leen di gëmee ak seeni melo, la cay waajib ak jaayis ak mustahil. di jàngale ñan ñooy malaayika yi ak lan mooy gëm malaayika yi, naka lañ leen di gëmee. téere yàlla yi mooy lan mooy wax yàlla ak naka lañ koy gëmee. luy bés penc naka lañ koy gëmee ak lépp lu ci aju. lan mooy dogal, gëm ne lii xew yépp lu yàlla xam la, lu yàlla bind la. noonu am ñu yittewoo islaam jàngale gi gannaaw ba yonent leeralee ne islaam mooy tudd baat seede yi laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah, julli yi juróom, joxe azaka, woor weeru koor, xaj mag. loolu it am ñu ko yittewoo jàngale ko bu baax a baax. jàngale julleeg la cay farataag la cay naafila, faratay julli, sunnay julli, yay yàq julli, yañ ca sopp, yañ ca sib, nañ koy jange buñ ca juumee, ay chartam ak charte yi tax mu war ak charte yi tax mu wér, ak lépp lu aji julli ba ci ay waxtoom, ba ci xeeti nawaafil yi bu ci ne darajaam ak nañ koy defee, ba ci nañuy jullem néew. jàngale koor ak lépp lu ci aju, farata gi ak naafile gi, la cay farata, la cay sunna, kañ la ñuy jàpp, kañ la ñuy dog,
ak lan lañ sib ci koor ak yu koy yàq ku ca juum noo koy yéwénale nag ngay kafaara kañ la kafaara di war jàngale azaka ak ay nisaabam ak yan xeeti mbay lañuy génneel azaka ak jur yi ak azaka ja na muy toll ak kan lañ koy jox ak yépp yu aju ci yooyu naka noonu jàngale woor weeru koor ak jàngale xaj makk muy ay bunt yu yaatu ngay jàng téere bu mag boo xam ne lépp ci asaka lay wax wala lépp ci koor rek lay wax wala lépp ci julli lay wax wala sax ci benn julli ci julli yi rek wala boo xam ne laab la jàngale wala boo xam ne xaj ci lay wax wala téere bu boolante bu ci ne mu beral ko buntu boppam lépp nag ñu ngi koy jëlee ci alquran di ko jëlee ci njàngale mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñetteel ba yonentu jàngale lan mooy ihsaan te mooy booy jaamu yàlla nga ànd ci ak sellal ak dëggu ak teewlu ba mel ni yaa ngi gis borom bi subhanahu wa taala boo yëgul foofu nga ànd ci gëm ak teewlu gu toll ni yaa ngi yëg ne yàlla moom mi ngi lay gis loolu it am ñu ko yittewoo jàngale naka la jullit bi def ba ab xolam set laab mu mën a sellal ay jëfam ngir yàlla rek leneen bañ caa rax setal xolam ci jàngoro yi koy gaar tilim tilim yeeg taq-taq yi la koy dimbale ci teewlu lay baaxal ay jikkoom te bu xol ba baaxee rek baax ga mooy feeñaat ci cër yi feeñ ci jikko yi feeñ ci wax yeeg jëf yi la koy gën a xamal boroomam di ko jegeloo boroomam di saxal ak ragal yàlla fi moom ba ak dundam gépp doon ay jaamu yàlla ba ci jëfi aada yi loolu ay nit bind ci lu bare bari jàngale ko njàngale moom moo indi lee yonentu jàngale woon ne mooy imaan wax nañ ko ñu di ko tuddee tawxiid di ko tuddee xaqida te jullit ñëpp nangu loolu lee yonentu tuddee woon lislaam nu di ko tuddee fiq jullit ñëpp nangu ko ba ñi ci seen xam-xam màcc ñu tuddee leen ay fuqaha lee yonentu jàngale woon ne mooy ihsaan ñu tuddee ko tasawuf ba jullit ñu bari nangu ko waaye am jullit ñu juum nag di ko weddi moo tax sa dëgg-dëgg képp koo ne tawxiid pas-pas mu nangu nga ne ko fiq mu nangu nga ne ko tasawuf mooy la déedéet da nga ko war a laaj ana ñetteel yonentu ñett lañu jàngaloon yow nangu nga ñaari ana sa ñetteel bi du la tontu bu dee boroom xel la dana xam ne moom diineem daa manqué ndax ponk lu rëy rëy ñetti mbir yoo xam ne ñooy ànd diine door a taxaw moom ma ngay màbb benn ba bëgg a dox ak ñaar ya loolu ak manqué lay doon njàngale mu leer kenn ci boroom xam-xam yi wàlli yu yàlla yi jàngale ñett yi melal ko ni jëmm ju taxaw jëmmi doomu aadama ruuxu gi yaram wi col gi tawxiid mooy ruuxu gi col gi ma jëmm ji mooy fiq col gi mooy tasawuf loolu da nga ko fekk ci téere bu tudd tasawudu shubbaan ila tibaail maliki dayyaan muy njàngale ci misaal mu leer mu wér moo tax di weddi tasawuf ñaar dana ko waral ak réer ñàkkaa xam ñaareel ba mooy ak caay-caay xam ba noppi fetteerlu loolu ak fisqu la caay-caay la ndax ñi koy def sagiruhum mudallal wa kabiruhum mumawwal bari na ñu nekk ci loolu di diingat ak di weddi tasawuf ñenn ñi def ko mécc ñenn ñi dogu ne ci lañ jeexal seen dund te nañ koy defee sax xamuñu dëgg-dëgg tasawuf ba di ko weddi waaye ay nit ñu ñuy tuddee ne ñoom ci tasawuf lañ bokk rek lañ dagan lu seeni dar di leen saaga di leen xas di leen tuumaal di leen waxal ay ñaawteef yoo xam ne bàkkaar bu dul jeex lañ cey jëlee ak texee di képp ci la leen xëcc ci jëmee ñii def loolu ñu ci ëpp ay ndaw lañ waxuma nag ndaw ci at
koo xam ne lam nekk ak di ci yëngu amul ca xam-xam xarañewu ko mbir ya leerut ci moom kooku ndaw la ci lool saxiruhum mudallal bari na kuy nekk ci yooyu yaakaar ne mi ngi ci njub mi ngi ci leer mi ngi ci dëgg mi ngi liggéeyal yàlla mi ngi liggéeyal lislaam fekk dañ ko réeral rek ña ca doon ay mag nag doon ñu ñor ñu xàmmee ba noppi nekk ci loola kabiruhum mumawwal alal moo leen fa bàyyi ndax loolu ñi koy def dafa ànd ak dund ñu bari ci ñoom te dañ ci réer wala ñu doon ñu yeewu ñu ñor te seenu yeewoo seenu ñor jëmewu leen ci ragal yàlla seen borom sàmm seen jikko sàmm seen diine ñenn ñi ñi ngi yilif ay étage di yilif ay oto yu baax yilif ay compte banque yu bari xaalis fan lañ ko jëlee ci loolu ñu nekk ndax am na càmm gën a ca biti ñoo xam ne ñooy sàmm loolu ak bëgg koo yaatal ci àdduna ngir seeni intérêt bopp ngir politique ngir na seen nañ nosee seen réew ak nañ ko taxawaleeg ñañ bëgg a dëgëral ak ñañ bëgg a daaneel tax na faw ñu xeex soril nit ñi weddiloo nit ñi li ñuy tuddee tasawuf mu jaral leen lu bari nag ay milliards ci di ko jox ay nit ci réew yu wuute rawat na fii ci Afrique ak di ci mool ay téere di ko tasaare fu ne ak di ci def lu ne comme ni ngeen ko xamee waaw loolu tax na boo xamee lii da ngay xam ne kon ku mel noonu jàkk ja muy jiite jullee fa dara nekkut ci ndax moom imma dafa réer ci benn buntu ci bunti diine yi wala daa doon ab saay-saay te ab faasiq ka ci gën a tar mooy saay-saay bi ak caay-caayam bu jëmul ci julli am na faasiq boo xam ne bu ko neexee julli ci lu laab day taxaw rek mel ni kuy julli waaye sa dëgg-dëgg julliwul day fooyee diinam di fooyee diine nit ñi ku mel noonu kenn du julli ci gannaaw ku caay-caayam jëm ci julli bu ko neexee du matal charte yi du matal farata yi julli gu baax gu baaxul def ko bañ ko def yoonam nekku ci ko kenn du julli ci gannaawam ku ko xam da nga ko war a sori waaye ku ak caay-caayam jëmut ci loolu nag am na càggante ci geneen wet teewul ma ngay fonk julli di ko def ci nañ ko diglee kem kàttanam kooku julli ci gannaawam dara nekkut ci rawat na kii réer bu doon ku réeree dara wala ku réer ci benn bunt ci bunt diine kenn du julli ci gannaaw kon dana doy waar julli ñi dañ sorewante lool ndax bunti réer yi ak ñi ci réer bari na julli ci jàkk joo xam ne ku mel noonu dafay jiite lu mën a nekk la waaye nga bàyyi xel leen na sàmm sa diine sàmm sa jikko ndax bokk na ci seen mbir ñoom ñooñu jàkk dañ fay bëgg a teg loxo te buñ fa tegee loxo duñ yem ci julli ak jàngale lislaam li taxoon a jóg jàkk waaye dañ koy def jumtukaay ngir tasaare seen woote ngir daaneel ñenn ñi seen minbar mooy seen xuloowukaay kuñ joteel wala kuñ bëgg a xas wala lu leen yitteel ca minbar ba lañ koy saafara ji ñenn ñi ci waxtu yu julli yeeg jamono yi mbooloo daje jàkk yi moo xam dañoo lal téere di jàngale wala dañuy waxtaan te waxtaan yu mel noonu ak xutba yi ak lépp lu ñuy defee jàkk ja daa war a doon mbirum lislaam mbirum jullit ni jullit ñëpp jariñu ci waaye koo xam ne boo lalee sab darsu ci jàkk wala boo yoree sab microphone ci jàkk yaa xam da ngay bayaan wala da ngay waxtaan da ngay xutba lala tax a jóg mooy merloo aw nit mooy weddi aw nit daaneel leen ñenn ñi di mer di génn ñenn ñi di gàddaay jàkk ja yow li ngay def dafa xaram loolu ngay def lu xaram la ku mel noonu moom dañ koo war a sori waaw moo tax dem ca jàkk ja julli jot na nga julli delluwaat ci say yitte bokkeewul ak waaye di nag bañ di la xëcc ak di am lu ñuy def ci yow jaaree ko ci buntu yooyu ñu tudd kon daal la mënta ñàkk muy julli ga feek caay-caay laalu ko jullee fa waaye yeneen yi koy bëgg a topp yépp nag ngir am luñ la gëmloo ngir jëlee la ci lii yóbbu la ci lii te mu wóor la ne yow jullit nga yaa ngi gëm yàlla gëm ay yonantoom gëm ay malaayikaam gëm ay téeréem gëm bés penc gëm dogal jàng nga dañ nga ci réer xam nga lépp lu wuteeg tawxiid yaa ngi koy moytu yaa ngi góorgóorlu ci sa diine góorgóorlu ci sellal ak di laabal sa xol yaa ngi taxawee sa diine ci ñetti tànk yi ko yonantu tegoon muy imaan ak islaam ak ihsaan loolu ku la bëgg a xëcc bëgg laa jëmee ci leneen
ak turu rafet wu mu ko mën a muuree kàddu yu rafet yu mu ko mën a sànge ak wax ju ñaaw jum la mën a wax tuuma jum la mën a tuumaal ko fi mu wax ne fi nga féete loola warut laa fàbbi warut a yóbbu sam xel ba ngay wuyu ju loola wala loola di jeexital ci yow wala sa njaboot. jullit daal daa war a doon ku dëgër ku am istiqaama rawat na jullit bu dañ ci réer dund ca capitalu l'islam ca ron kaaba ga ca Makka ak dundoon ca Rome dañoo war a yem ci moom fu mu fi mën a nekk day doon ab jullit nekk ca lam nekk sax ci njub gi. jullit bi war a soppeeku mooy bi melut ni mu war a mel kooku moom farat la ci moom muy soppeeku di jéem a mel ni mu war a mel waaye jullit bu xam dëgg xam yoon di ca góorgóorlu bu soppi di am yow yaa war a soppi waaye kenn warut laa soppi ci ay tur yu rafet yum sàngee la muy woote di la ca woo wala ak ñeme yàllaam ñeme xàqam di xas li nga nekk di la xas ak di la gaaral warut laa xëcc ba jëlee la ci li nga nekk ndax kat baraana kuy woote te lam lay woo boo ko wuyjee bu fekkee yow julli dëgg nga mel nga ni nga war a mel amul lum la mën a yokkal lu dul ñeme loola loo ragaloon ku ragaloon xàq nga ku daan moytu tooñ nga ku joxoon jullit ñi warma nga bëgg leen ngir yàlla waaye di sàmm xàq lislaam gi mu génne la ci lool nga saña boyal saw làmmiñ ci dara jullit ñi di leen xas di leen wax lu dul dëgg di leen sabote mel ni yow yàlla moo la yónnee ci ñoom nga war leen a xisaab wala yow da ngay malaaka mu war a xisaab am na ñoo xam ne bañ waxee ne loola lañ yokkoo wuñ fa lu dul lii muy musiba mu rëy ci diine di yàqute gu rëy rëy ci diine bi koo xam ne nag da ngaa nekk ci réer da ngay bokkaale ak yàlla ci say wax te loolu it lu bari la wala da ngay bokkaale ak yàlla ci say jëf wala da ngaa sàggane sa diine lim la sant ci ay julleeki woor ak laab ak alquran da nga koo doyadal taxawee ko defoo ko wala da ngaa sàggane say jikko rafetut melut ni lislaam gërëm ci jikkoy jullit war ngaa xam ne dëgg-dëgg yaa ngi nax sa bopp waaye ku sori ak njub nga ku réer nga ku sori li yonent bi jàngale woon sallallahu alayhi wa sallam nga ku sori mboolem lu borom xam-xam yeeg nit ñu baax ñu mas a jàngale nga donte yaa ngi leen tuddoo wax ne seenu njaboot nga wala ci ñoom nga topp dëgg-dëgg seytaan rek nga topp. ab jullit dafa war a doon ko sàmm pas-pasam wéetal kennal yàlla boroomam lépp luy niroog bokkaale ci wax wala ci jëf mu sori ko luy niroog bidaa ci wax wala ci jëf mu sori ko luy niroog càggan woyefal dara ci diineem mu sori ko waaye luy niroog tooñ ak yàq deru jullit ñi ak ayibal leen muy bàkkaar yoo xam ne sax yàlla du la ko jéggal lu dul da nga ko lijjanti ak ña nga ko seqal loolu jullit bu ne war naa sàmm diineem sàmm jikkoom sàmm boppam sori ko kem kàttanam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبيه ورسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى mbokki jullit yi mbokki daara ji ñi ngi leen di nuyu lislaam assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di sant yàlla sunu borom bu màgg bi borom kàttan borom yërmande ju yaatu ju matale yàlla mi yeyoo kennal jaam yépp war di dellu ci moom di ko sant di ko ñaan di wéeru di làqu ci moom ñu ngi koy ñaan mu defal ñu jàmm te defal ko bépp jullit te yaatal ko saxal jàmm ci mboolem àdduna fu fi aw ay di tàkk fu fi fitna nekk yàlla na ko fa jëlee wutal fa jàmm ju sax barkeb alquranul karim di julli ci yonentam bi ngën ji mindeef sallallahu alayhi wa sallam jaamam bi mu tànn jiital ko gënal ko ci kaw mboolem jaamam yi gërëm ko ngërëm lu masta gërëm kenn jagleel ko wàccuwaay yu kenn yëgul yàlla na saxal salaatu ak salaam ci moom ak waa këram ak ay saxaabaam ak képp ku leen topp ci xeet wi
ginnaaw loolu mbokk yi ñu ñëw ci tontu laaj yi fi rot tàmbalee ko ci laaju mbokk mi ndax kii julli di ñaan sañ naa tawasul ci ñaan gi. buñ xamee ne julli am na ay ñaan yoo xam ne kenn du ca sopp noonu mu rote rek noonu lañ koy defee. julli am na ay tudd yàlla ak ay kabar ay sabbal yoo xam ne ni ko yonentu jàngalee sallallahu alayhi wa sallam noonu lañ koy defee. am na barab yoo xam ne yëpp yonentu moo fa digle ñaan lu mel ni sujjóot yonentu moo digle bu ngeen sujjóotee ci julli la ngeen farlu ci ñaan. moo tax lépp lu nit ki soxla moo xam soxlas boppam wala soxlas keneen mu bëgg koo ñaanal soxlas àdduna ak àllaaxira sañ na koo ñaan ci barab yooyu ci julli. kii ñaanit tawasul ci jëfam ju baax wala tawasul ci jaamu yàlla bu baax loolu lu dagan la ci ñaan moo xam ci biir julli ak ci biti julli ndax tawasulit yonentu bee ko jàngale sallallahu alayhi wa sallam. kenn wërta wax dagan nag daganul waaye sunna la dafa bokk ci jëfee ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral nañ ko ay yoon wallahu a'lam. laaj bi ba tey sëriñ Moxtaar Diop kii day yeesal am njàpp maanaam day jàppwaat doonte njàppam tojul waaye ña ngay leqaam mu ragal ne balaa mot li njàpp mi dana fekk ñu rukoo ab raak raw ko ndax mën naa dagg njàpp mi dem bokk ci julli ga wala déet julli ga raw ko tekkiwul ne àdduna day tukki. moo tax jëf ju baax te njàpp ci la bokk tàmbali na ko na ko yeggri donte rawee nañ ko ràkk wala luñ ko rawee bu demee buñ sëlmalee mu fay lañ ko rawee woon moom daal comme yéene na ba soobu cim njàpp amul benn ngànt bu ko tee mottali na ko mottali. bu demee ci julli ga lu mu fa fekk rek ànd ca ak mbooloo ma luñ ko rawee bu mbooloo ma sëlmalee mu fay ko wallahu a'lam. laaj bi kii bëgg di wax bismillah ci mbooleem ay yëngoom ak dalam lépp lu muy def ak lu muy bàyyi fu muy dugg ak fu muy génn waaye yëngu yi bari na ba loolu day diis ci moom ndax mën naa wax benn bismillah ca ba mu xëyee yéene ci lépp lu muy def. waaw bu ko defee it day maanaam bismillah yi nekkul farata ba bu ko deful am bakkaar moo tax bu xëyee bismillah yéene ci muy def yëpp loolu aw yiw la jërul xeeb waaye nag kay wax bismillah ci mboolem jëf yi da koy ëppale lu bari. waaw moo tax yëf yi lu dem ak dikk yi toog ak jóg yi summeeg sol yi dugg ak génn yi taal ak fay yi lu mu bari nay wax bismillah kem kattanam lam ca man rek na ko def lam ca mënul mu bàyyi te xam ne dara warul ko ca wallahu a'lam. laaj bi sëriñ Mbay Njaay jaaykat bi defar markab jàmbur toppandoo ko bam niroog moom kenn du leen xàmmee waaw loolu tooñ la jalgati xàq jàmbur la moo tax daganul waaye li muy laaj mooy ndax dagan naa jënd kii jënd nag bu dee xàmmeewul gis na marque bi rek jënd xamul ne kii ci ay tappale ak jalgati ci yëfi jàmbur la nekk amul bàkkaar ci jënd googu mu jënd deful dara lu xaraam saa bu ko wóoree nag ne kii li muy jaay nii ci tappaleeg jalgat la ko teg du lu jaadu du lu mu war a def mu ànd ak moom di ko jënd loolu dimbalante ci ak mooy yàlla la dimbalante ci bàkkaar la te loolu alquran da koo tere jullit da ko war a moytu dul dagan wallahu a'lam. laaj bi sëriñ Moxtaar Diop kii julli ci waxtu gee fekk am kuy julli mu yaakaar ne gee la tax mu yéene roy ci gannaawam ndeke kooku timis lay julli ndax bu sëlmalee day mottali gee gi am day julliwaat. waaw day julliwaat julli gee du wér ci gannaaw imaam boo xam ne timis lay julli yemul ci timis ak gee waaye mboolem julli dañuy charte ma'muum ak imaam nañ bokk benn julli bu ñuy julli bokk it jamono ci julli gi maanaam boo bëggoon a julli tisbaar tey sax am kuy fay tisbaaru démb kenn ci yéen ñaar du mën a jiite morom gi boo doon fay tisbaari démb keneen di fay tisbaari bërki démb kenn ci yéen ñaar du mën a jiite morom gi moo tax faw rek julli yi day nekk benn diggante imaam ak ma'muum kon kooku bi ilimaan sërmulee ci julli timis gi te moom fekkee na ñetti rakka yëpp na indi baneen mu sëlmal te xam ne naafila la ndax naafila ñaar lay doon bu mu sëlmal ci ñett yi bu ko defee nag mu door a liqaam daal di yéene kabar julli gee wallahu a'lam.
laaj bi ci topp ba tey sëriñ Moustapha Ndong nee na kiñ tuddee yonent yàlla Muhammad sangu binde fi sallallahu alayhi wa sallam nu di ko woowee rasul wala nabi ndax loolu dagan na. waaw loolu day aw tur la Muhammad rasul wala Muhammad nabi wooye ko dara nekkut ci buñ gàttalee it ne rasul wala nabi te jublu ñoo wax ne ab yonentu yàlla la lu dul dañ koy wooye turandoo yonent rek la loolu it du lu aay dara nekkut ci wallahu alam. laaj bi ci topp sëriñ Moustapha Ndong kii amee janaaba te sangoogul ndax dagan na muy jox loxo kii tudd yàlla di wérd wala kii jàng alquran. tontu li mooy waaw dagan na. ki amee janaaba te sobe taqul ci yaramam sobeek maanaa la daa war a sangu ngir laab waaye du tee aw yaramam saña laal yaramu ab jullit moo tax mën naa jox loxo kay tudd yàlla kay jàng alquran bal moom ci boppam sax day bu bëggee tudd yàlla mën naa tudd yàlla. lañ ko tere woon rek mooy julli mooy dugg ci biir jàkk ak wër kaaba ga ak laal kaamil ak jàng alquran ci lu dul ngànt. jàng alquran moom may nañ ko ci ay benn aay ak ñaar ak ñett yu muy jàng ngir joxe tegtal ci àtte wala lu muy jàng ngir ñaan ak yu nirow yooyu. kon mu jox loxo kii tudd yàlla wala kii jàng alquran loolu dara nekkut ci lu dagan la wallahu alam. laaj bi sëriñ Ibrahima Silla nee na imaam bi jiite mbooloo mi ci biir julli gi mu fàttali ko ne moom amewul njàpp ndax julleem day yàqu maamum yi it seen julli yàqu wala moom imaam rek la julleem di yàqu maamum yi wuutal. kooku menn moom la julleem di yàqu ba mu yëgee ne amewul njàpp rek na fa yemale julli ga xëcc kenn ci maamum ya mu mottali julli gi wala bu daggee julleem dem te xëccul kenn it maamum yi ñoom dañ puus kenn mu dem ci kanam mottali julli gi wala ku ne mottali ak boppam. moom la borom téere ba waxoon man dakara al xadasa aw bihi xulib in baadara al xuruja minha wa nudib taqdimu mu'tamin yutimmu bihimu fa in abahun faradu aw qaddamu. ba muy lim julli yooyu nga xam ne imaam rek la julleem di yàqu muy man dakaral xadasa ku fàttaliku ne moom amewul njàpp am njàppam tojoon na wala sax tojum njàpp da koo not njàpp maa ngi door a toj léegi ci biir julli gi kooku na gaaw génn ca julli ga daal di xëcc sopp nañ mu xëcc kenn ku mottali julli gi. ci yenn téere yi sax dañuy wax ne buy génn na téye ci bakkan boo demee ca xalil fa yaxruju mumsika an fii jàpp ab bakkanam ngir suturaal boppam. kim xëcc kooka mottali julli gi looloo taxit ci julli ñu sopp ñay jege ilimaan doon ñoo xam ne ay boroomi xam-xam yu mat ilimaan lañ ba bu julli gi amoon jafe-jafe ñu mën koo mottali ci lu dul benn lënt. kon moom la julleem di yàqu waaye nag ba mu fàttalikoo ne amewul njàpp wala ba njàppam tojee bu continuer di defaat dara ci julli ga yàq na julli mbooloo mi yëpp. ba mu fàttalikoo ca saase rek na fa yemale ak julleem wala ba mu tojlee ca saase na fa yemale ak julleem bu ko defee moom rek moo yàqule maamum yi ñoom mottali bu demee jàppi ñëwaat bu fekkee julli gi jeexul mu ñëw kabarat ci gannaaw doon ab jàmbur doon maamum maanaam buñ sëlmalee mu raw mu fay lañ ko rawee woon wallahu aalam. laaj bi sëriñ Daawuda Sekk fa tabaarakallaahu ndax kii am ay oto yi di liggéey buy génnee asaka day xayma njëgu oto yi génnee waaleel ko asaka wala déet. tontu li mooy déedéet. oto yi ak nuñ mën a toll lam cey jëlee ak la muy jëlee faneen loola mat nisaab am ci moom at loola lay asakaal waaye jëmmi oto yi du ko xayma waale di ko génneel asaka. du oto rek waaye mboolem jumtukaay yu mel noonu bu doon ay welo la wala ay charrette la wala ay gaal la ay bato la yooyu daal lam ca jëlee loola la asaka di war
waaye jumtukaay bi moom du ko xayma di ko génneel asaka. naka noonu kër yi ki tabax ay këram wala mu am suufam ay tool di ko luyee ñeneen la muy jëlee ca luyaas ba mu mat nisaab am ci moom at loolu lay génnee asaka. amma jëmmi kër gi wala jëmmi tool bi du ko génneel asaka. naka noonu mboolem liggéeykat yi usines yeeg jumtukaay yi ñu liggéey daal jumtukaay yi asaka warut ci lañ cey jëlee kay la ñuy génneel asaka. jëmmi jumtukaay bi asaka du ca war. wallahu aalam. laaj bi Oustaz Alxaaji Abdou Diop kii julli gi it muy tabaski wala korite waaye ñaareelu rakkaaba daa fàtte kabar ya daa taxaw rek daal di jàng fatiha ak saar rukoo ba sëlmal bi mu sëlmalee la fàttaliku ne kabarul. ma'muum yi ñoom ñoo njëkk juum ndax ñoo ko waroon a sabbal mu kabar yi door a jàng fatiha ak saar. defuñ ko nag ba sëlmal na kabar yooyu ku ko bàyyi ci julli gi xeet daa war a sujjóot xabla salaam ndax daa wàññi. maanaam kabar yi ne ci julli gi xeet ku ci yokk day sujjóot ba'da salaam ku ci wàññi sujjóot xabla salaam. comme moom wàññi na xabla salaam a ko war waaye fàtt na ko wala yëgu ko ba sëlmal ba mu sëlmalee xelam dem ci foofu la waroon sujjóotee xabla salaam. bu dee defu ko nag ba faat na amul lu ñuy baamtuwaat ndax julli xeet la waxtoom jamonoom weesu na. ci gàttal daal ba mu sëlmalee yëg ne ca rakkab ñaareel deful kabaar ya booba la waroon a sujjóot te xam ne lii muy sujjóot xabla salaam la woon da koo xamul woon ba sëlmal mu def ko ba'da. wallahu aalam. laaj bi Serigne Modou Bamba Njaay ca kër Malick Jaw ki doon julli timis bi mu amee ñaari rakk mu taaye daal di juum sëlmal waaye bi mu sëlmalee mu teel a fàttaliku ne julli gi des na benn rakk mu jóg kabarat andi rakkaa bi ci des bi rakkaa bi matee mu sujjóot xabla salaam door a sëlmal. waaw foofu la juumee kooku daa yokk sëlmal boobu mu defoon te julli gi matul ak yokku la moo tax sujjóot ba'da salaam moo ko waroon waaye nag julli gi baax na ndax ko war a def sujjóot ba'da salaam juum def ko xabla wala ko waroon def xabla salaam juum def ko ba'da lu mu ci doon jéggal nañ la ko loola baax na. wallahu a'lam. kon ci gàttal julli googu julli gu wér la jarul baamtuwaat. laaj bi Serigne Ibrahima Touré soxna si faatu yàlla na yàlla yërëm ko ñim fi bàyyi ñu war koo donn mooy ay sët ñaar la sët bu bàyyeekoo ci doom bu góor ak sët bu bàyyeekoo ci doom bu jigéen. ci buntu miraas ñii donn mooy sët yu bàyyeekoo ci doom bu góor amma sët yu bàyyeekoo ci doom yu jigéen moo xam sët yi góor lañ wala jigéen lañ waaye ci doom bu jigéen lañ bàyyeekoo ñooñu bokkuñu ci way donn yi ca ulul arxam lañ bokk. kon sëtam yooyu bàyyeekoo ci doomam bu góor wala ay doomam yu góor ñoom ñooy donn alalam yépp nañ koy donne it mooy góor ñaar jigéen benn li zakari mislu hazzil unsayayn ndax fu doom amul ci miraas sët mooy taxawaayu doom moo xam sët bu góor la day taxawaayu doom bu góor sët bu jigéen day taxawaayu doom bu jigéen buñ fa dajee it ay sët yu góor ak yu jigéen dañuy taxawaayu ay doom yu góor ak yu jigéen a fi nekk. bu fi keneen nekkoon ko war a donn dañuy bàyyi ba kooko donn ñu jël la des ci alal ja séddoo ko góor ñaar jigéen benn bu dee ñoom doo nga fa nekk it ñu séddoo alal ji yëpp góor ñaar jigéen benn. wallahu a'lam. amma laaj bi tontoon nañ ko ci jotaay bi wees boo delloo ci ndéggat yi rek topp ko fa moo tax ñu ngi sàkku ci mbokk yi ñuy topp jotaay yi te xam ne léeg-léeg lii aji laaj ji di laaj am na ko laaj ci jotaay bi wala jotaay ba ko jiitu wala lu yàggul dara.